macha allah kon tontu bi leer na nañ léegi nag ñu jàll ci question bi ci topp mooy kii dafa yore kourouss di wird mu jég saari am lu ko dab ci biir wird bi ba kouroussam wadd kooku moom lu muy def parce que xamatul kouroussam moom fi mu toll ci kii bi wirdam kooku lu muy def. jërëjëf Serigne Abdou di wird ba ci yàgg kourouss gi wadd ñaar mën na ko waral xëy na dafa lonk ci dara mu wadd wala dafa xaw a dëjjantu léegi nag mu dal taalibe Tijaan su nekkee koo xam ne bare na lu muy xoole guddi léegi-léeg nga jëm fajar di war a wird di jékki saa rek di dem di rëcc di ñëwaat su fekkee ci loolu la ko dab waaye bi kourouss gi di wadd mi ngi koy gis su boobaa day xool fi mu yaakaar ne paase na ko mu ci misaal dafa def nii di wird di ñëw mais moom leer na ko ni 70 yi moom yegsi woon na fi bi kourouss gi di wadd yegsi woon na ci 70 yi nii ba romb ko waaye ci diggante bi daal xëy na nelaw dab na ko mu ne nii kourouss gi wadd mu yeewu day xool fi mu yem fii moom paase woon na ko 70 yi commencé woon na ko di romb day téye fii 70 bii mu romb woon mu yeggale salaatul faatixeem ba noppi def ci laa ilaha illa allah xam def ci téeméeri astaghfirullah loolu la koy jàngee wala xëy na yegsi woon na fii sax waaye mën naa am da doon xasanu mbaa mu lonk dara mbaa muy xëcc kourouss bi wadd xamatul ci ban per la yemoon day xool li mu gis na paase woon na ko fii mu ci yem foofu lay ñëw téye ni fii moom paase woon naa ko mu yeggale wirdi bi ba mu jeex mu def téeméeri astaghfirullah jàngee ko loolu mu def bu nelaw bi nag ma leeral ci tuuti su fekkee bi mu téye nii la xaw a dajjant kourouss gi wadd mu yeewu kooku du yeesal njàpp mën na yeggale wirdi bi waaye su dee dafa def nii di wird ba ci yàgg ndeke kourouss gi wadd na bu yàgg mu toog ba ci yàgg def nii gis ne kourouss gi wadd na danaan fa tegg kourouss gi jóg dem jàpp jiwaat ndax kooku ni kourouss gi waddee te yëgu ko mooy tegtale ne bu dara génnoon ci moom du ko yëg waaye le fait que mu def ne kourouss gi ne nii mu xoole kooku mi ngi yëg kooku daraam demagul kooku yeggul ci naw mu thaqil kooku mën na defaraat wirdi bi mais ki nga xam ne dafa wadd mu xool rek gis kourouss gi ci suuf mun laa wax sax kañ la wadd kooku day dem yeesali njàppam ñëw tàmbaliwaat wirdi wi à zéro da koy tàmbaliwaat ngoog incha allah asalaamaaleykum